waxu Pape Sané kaddu yi nga xamante ne yëkkati na ko wax ne am na ministre boo xam ne dafa bokk ci nguur ak président Diomaye bi ministre boobu dafa am moom ay mbir yoo xam ne daf ko wax signal ab homme d'affaires boo mu génnee ci benn banque 6 milliards wax jooju nag def na coow lu baree bari ñii wax nañ ne procureur daf ko wala wóolu ñii wax ne su fekkee ne loolu am na dina gàkkal jubal jubanti bi nga xamante ne nii moom la régime bi bu bees bi di prôné di Ousmane Sonko ak Diomaye Ousmane Sonko ci ay kàddoom boo xoolee ay yoon wax na ne gouvernement bi nga xamante ne moom jiite na ko nekk njiital gouvernement bi képp koo xamante ne jàpp nañ ne jël nga loo xamante ne moomul keroog ñu tekki sa ndombol tànk donc loolu su amee ñu gis ku mel ne Pape Sané daal di yëkkati ay kàddu wax ne lu mel noonu am na ab ministre boo xamante ne nii dafa am ab homme d'affaires boo xamante ne seq na ak moom ay mbir ba kooku mën a dem ci benn banque jëlee fa 6 milliards loolu dafa nekk loo xamante ne nii ñu ci bari ci Sénégalais yi wax nañ ne loolu dafa mérité wu Pape Sané ñu déglu ko mu leeral ko bu fekkee ne loolu am na kooku lan lay desati ci gouvernement bi bu fekkee amul it Pape Sané bu boobaa dafa mel ne yat bi dana dal ci kawam parce que ab nguur gi fi nekk boo xoolee la ñu doon xeex mooy wàllum corruption la ñu doon lu ñu daan xeex mooy waanum jël loo xamante ne nii askan wi yëpp a ko bokk kenn jël ko dugal ko ci biir poosam loolu mooy li nga xam ne ni bokk na ci li tax sénégalais yi jox leen bopp donc suñu wëlbatikoo dégg lu mel noonu bàyyeekoo ci ñu koy wax ci nguur gu bees gi dafay tax wax dëgg yàlla sénégalais yi wax ne lii kat dafay jar kii wax ki yëkkati kàddu yi ñu dégluwaat donc lii mooy li nga xamante ne nii moo nekk polémique ci dëkk bi ñëpp di ko waxtaanee ma gis ne sénégalais yu bëri ñoom ñu ngi ci sàkku daal ay leeral.